bismillah ba tey ñu dem dellu rek ci daara ji ngir fàttali konte gi ñu def ak sunu mbokki taalibe yi waa daara ji ñu ngi dem tey ci bind boo xamante ni ci téere siira Qurratul Absar boobu nga xam ne ñu ngi ci woon ñu ngi tolloon rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne dem na ba am ñaar fukki at ak nangam ba tàmbalee dugg ci ay liggéey ak yu mel noonu def naa lañ mujjoon a jàng mooy yonent bi tukki woon na dem Cham ànd ak bàyyi taxam jooju te boobu fukki at ak ñett la am waxoon nañ leen la ca xewoon ba taxoon bàyyi taxam jooju delloosi ko delloowaat ko ci saasa delluwaat na beneen yoon Cham bi nga xamante ne nañ nag booba war naa am ay ñaar fukki at ak juróom wala yu mel noonu moom la ñu bëgg a wax ni wa aadama maysaratin li Chami wa huwa min arrahmani fi ikrami تظله الأملاك في المسير حين اشتداد الحر في الهجير وإذ إلى مكة عاد وافتتح 26 من العمر نكح خديجة من بعد 40 مضت لها من عمرها سنين خير نساء الناس أجمعين. yonent bi xam ngeen ne ba mu demee Cham ci amoon ñaar fukki at ak ñett àndoon ak bàyyi taxam jooje tam delloo woon ko ngir loolu ñu wax delluwaat na fa beneen yoon. bii yoon àndut ak bàyyam bu ndaw boobu waaye mi ngi ànd ak ngóor suñ daan wax maysara nag góor la waaye du jigéen kon dellu na beneen yoon àndaat ak maysara mii nag dafa mel ne ñu bari dañoo jàpp ne faatu na njëkk ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mii nuñ téere yi fu ñu bind ne mujj na nekk jullit wala yooyu xam naa rek ñu bari dañuy jàpp ne fekkewut biance gi fekkewut bi ñu yónnee yonent bi ndax ginnaaw lii bi mu jàllee day mel ne tuddaat ko bariwut loo koy déggoo fu ñu ko tuddee ci saxaaba yi. kon yonent bi demaat na Cham beneen yoon wa aadama maysaratin li Chami wa huwa min arrahmani fi ikram àndaat nag maysara dem Cham bii yoon lu ko yóbbu woon commerce karawaan bu mag a mag boo xam ne Khadija soxna suñu daan wax Khadija danañ wax léegi mooy kan kuy baayam kuy yaayam Khadija nit ku tedd la woon bokk ci famille bu mag bari alal lool nekkoon commerçante bu mag lool nga xamante ni fu ne la daan yóbbu commerce am surtout nag Cham gi nga xam ne daana sëf coggal gu mag a mag giléem yu bëree bëri goo xamante ni moo ko daan moom nga xam ne daan luyee góor yu bëree bëri ñoo xamante ni ñoo daan nekk ay employé ñoo ko daan liggéeyal di ko jaayal benn yoon nag yoon bii nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci comme nag Quraysh commerce moo fa xewoon moo tax noobali kilifay Quraysh yi ci bëree bëri dañ daan commerce ak soxna yi tedd ya loolu it bokk na ci li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnoon at bi demaat di dem ci commerce ga ci li gën a wér booba ñaar fukki at ak juróom la am waaye yoon wii nag dañ ne li ko sabab yonent bi bàyyam bu ndaw boobu mu nekkaloon Abu Talib dane ko yow de xam nga man ne jékkuma li ma yor ci xaalis bëriwut jamono ñu toll am na soxna suñuy wax Khadija bëgg na ku ko liggéeyal bari na ñu dem di liggéey ak moom dafa am njariñ kon nag yow ca yow mii di ni nga jubeeg ni nga baaxee boo fa demoon dana la bàyyi ñëpp jàpp la maanaam dana la jàpp bu baax a baax Khadija ginnaaw yàlla dogal mu dégg loolu yabal mu ñëw ba mu ñëwee mu sawar lool ci ne ko dinaa la recruter jël la nga di ma liggéeyal ne ko sax kóolute gi ma xam ci yow ak mbaax gi tax na ba lu may fay nit dinaa la fay lu ko ñaarte loolu mooy li ko sabab mu waajaloon ko mu ànd ngóoram soos ñoon wax Maysara waaye boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi amoon ñaar fukki at ak juróom waaye day mel ne la ko daloon ci bu njëkk ba rek tàmbali na koo dal tudilluhu al amlaaku fi l masiri xiina ishtidaadi al xarri fi l hajiri Maysara mi mu àndal seetlu na ne bi mu ànd ak yonent bi bu ñu demee ci yoon wi mandarga yonent bi ngi feeñ ci moom bokk na ci bu tàngee jër ay ñaari malaayika ñooy ñëw mal leen lu koy keral mooy am luñ ko yor lu am luñ tàllal ngir mu nekk ci ron gi nga xam ne yonent baa ngi ci ron gile mi ngi yéeg ci kaw gileem gi waaye ñaari malaayika ñoo koy wër yor lu réeree tàllal ko lu mal nekk garab nga xam ne ci lay nekk loolu lépp Maysara seetlu ko Maysara seetlu ne yonent bi ku am barke la ndax yoon woowu liñ gañe ci commerce bi kenn mus ko am nit ñi dañ leen a jublu lool yoon wu ni neexee daal mosta am ci lañ àndee dem ba ci marché bu ñuy wax Busra nee nañ bañ toogaatee ci ronu garab am na benn raahib bu fa nekkoon mooy benn seen kàngam yooyu mos wax na baat bi yooyu mu ne ron garab gi di mosumaa gis ku fi tëdd ndara ab yonente ga yoon wa neex lool ñu am lu baree bari
nga xam ne Maysara daan wax ne at mi liñ am de gëj nañ ko am noonu la demee ay lii nag def na ci déggee ci xissa bii ne ki ne gis malaayika dagan na nit dina ko gis ndax nee naa la Maysara seetlu na loolu même Xadija sax nee nañ bi mu leen di gàttandu bi ñuy ñëw bay war a àgg Màkka seetlu na loolu ci moom loolu mooy tudilluhu al amlaaku fi l masiri xiina ishtidaadi l xarri fi l hajiri bi nga xamante ni lii am na Xadija ñu del si seetlu wax ko lii mu gis koy nee nañ bi mu leen di gàttandu ci buntu Màkka gis na lu mel noonu Xadija ci saasa lim xalaat ak booleeg lim dégg lépp ak lim xam mooy ne kii kat du ma raw naa ko Xadija amul borom kër jamono yooyu fekkoon na nag amoon na ñaari borom kër danañ ko wax léegi waaye jamono yooyu amul borom kër amoon na ñaari borom kër nag ba am ci doom xam ngeen ne moom ak yonente bi tuuti danañ wax ay atam léegi waaye teewut nag mu ne rek ku baaxee nii mel nii kenn du ma ci njëkk naa wax ak moom bu nangoo rek ma jël ko muy sama borom kër yonente bi gone la am li ko Xadija mage bari na waaye lii ba tey des na ci déggee ne jigéen bu gisee nit ku baax bu ko neexee sañ na ko gaaral boppam ngir mu takk ko loolu lu am solo la lu baax ku ne sa bopp nga ko war a gën a yéene safaan bi ni ko noonu jigéen gu yéemu gu baax boo ko gisee nit ki it bu mu ci am complexe na bu mënee defi pexe ba ñaan ko bu ci mënee jot takk wàññu dara Xadijatu wax loolu ne ko gaaral ko boppam dem wax ko ay kilifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña fi nekkoon ki ay kilifaam yi fi nekkoon nee nañ bañ ko déggee ala kulli haal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nangoo yonent bi dafa ñëw tàggu ay kilifaam ba ay kilifaam tam kiñ daan wax Seydina Hamza di bàyyam bu ndaw génn dem ci bàyyi Xadija mi labatal ko ne ko kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dama ko labatal sa doom ji maayam waaye dama bëgg ñu may ko daal ñaanal ko loolu moo ko waral am na ñuy wax ne biñ koy fas xumbun na kilifa yu bari teew na yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon na ko can gu mag ci masala moo xam ne buñ bi xatatee dañ ko andi ndax sunu sëriñ Cheikh Ba way na ko mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam cenele woon Xadija bari woon na lool nee nañ Abu Hamza bi mu ñëwee dem ci xooy leen ñaanal ko bañ koy takk yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon na leen 20 bakra def naa ay kii yu mag a mag lay jëleem la woon ak dara ci wurus ak xaalis danañ ko wax léegi nee nañ 12 uqiya la zahab ba tey am na ñu ne jox na ko Abu Talib ñëw ànd ak kilifa yëpp ñaanam gu siiw googu ngeen xam alhamdulillahi lazi ja'alana min zurriyati adam alhamdulillahi lazi ja'alana min zurriyati ibrahim wa min zar'i ismail wa dhidi imad wa unsuri mudar wa ja'alana xidmata bayti wa sawasi xarami wa ja'alana baytan mahjuja wa xaraman amina wa ja'alana alxukam ala annas ثم إن ابن أخي هذا محمد بن عبد الله لا يوزن برجل إلا رجح به فإن كان في المال قل فإن المال ظل ضائل وأمر حائل ومحمد ممن قد عرفتم قرابته وقد خطب خديجة بنت خويلد وبذل لها ما عاجله وآجل من مالي كذا تدلم به وهو والله بعد هذا له نبأ عظيم وخطر جليل جسيم بم بغا خاني waxna lol nak nenañ خويلد bayam may ko no waaye ko noonu kon yonent bi nee naa leen jox na ko 20 bakra am na ñu ne jox na ko 12 uqiya zahab 20 bakratan wa 12 uqiyatan ثم تنشن ذكر من فضة أصدق خير مضارا بنت خويلد على ما اشتهر نون لكو سونو سيرين با الشيخ با مرابط الشيخ با عبد الله ويه حفظه الله am na ñu ne nag kon ki nga xam ne moo ko may ki nga xam ne moo ko may kon bil wakaala mooy bàyyi taxam boobu ñu daan wax Amr ibnu Asad kon loolu mooy may gi biñ koy may yonent bi mi ngi am ñaar fukki at ak juróom ba jëm ñaar fukki at ak juróom benn Xadija nag moom am na ñeent fukki at xam naa kon day mel ne moo ko mag tuuti danañ wax ci histoire Xadija ci bind bi nga xam ne mooy ñëw Xadija moom ku tedd la bintu Xuwaylid ibnu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay ibnu Kilaab ku tedd la woon bari woon alal am maanaa lool waxoon naa ne am na ñaari borom kër am na borom kër bu ñu naan wax Abu Haala ibnu Zurarata amoon na fa ñaari doom ku tudd Hind góor la ak Haala ginnaaw ba ku ñu Atiq ibnu Aid takk na ko ibnu Aid ba tey am na ak moom doom ba tey
ku ñuy wax Hind moom nag ngeen xam ne jigéen la